jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki nu leen ziara leen baal wax leen baal guddi juróom benneel gi ci weeru koor ku julli ñaari rakka gi ci ne ginnaaw fatiha qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar mel ni ku julli ci maqaam Ibrahim junni rakka julli ci jàkkay Makka ja junni rakka saraxe junni dërëm lala junni ñu xiif te bu ñaanee des na ko nangu mel na it ko jox ndogu xeeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp bu faatoo it ñu boole ko ci ña dee ci jihaat te des na ko musal ci mettitu dee te bàmmeelem des na ko defal mu bokk ci dari àjjana ya te buy dekk dana ànd ak leer gu mel ne jant bi di xeeñ gëtt gi gën a neex te dana tabbi àjjana te des ko hisaab te ca mbooloom yonent bi lay bokk ba léegi. wasalaamu aleykum wa rahmatullah di wax ngeen abonné wu ci sunu chaîne Afia TV. bismillah àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril 2020 àllarba juróomi fan ci weeru koor 1441 Touba mi ngi jàpp 5h24 di dog 19h25 Dakar mi ngi jàpp 5h31 di dog 19h31 Thiès mi ngi jàpp 5h28 di dog 19h29 Fatick mi ngi jàpp 5h26 di dog 19h27 Kaolack mi ngi jàpp 5h26 di dog 19h27 Ziguinchor mi ngi jàpp 5h26 di dog 19h27 Kolda mi ngi jàpp 5h19 di dog 19h20 Matam mi ngi jàpp 5h19 di dog 19h20 Tamba mi ngi jàpp 5h18 di dog 19h18 Saint-Louis mi ngi jàpp 5h22 di dog 19h23 Louga mi ngi jàpp 5h22 di dog 19h23 loolu lañ leen indi doon tey mbokk yi. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neel ni Ramadan.